Mamadou Dioum mais jàngat bi nga ci def mooy pouvoir bi nekk en place bëgguñu nit ñi dem élection pour la bonne et simple raison que li nga xamee ni constitution bi tënk na ko parce que il y a le référendum de 2016 bu ñu introduire que ni maintenant on peut avoir des candidatures indépendantes ci ay élection loolu charte fondamentale u réew mi moo ko wax ñu ñëw également réaffirmer ko ci li nga xamee ni mooy le code électoral donc mënoo def disposition constitutionnelle def disposition légale ne ay entité indépendante mën nañoo dem élection nga ñëw encore léegi nag pour bloquer leen ci caution bi parce que blocage la parce que boo nee tey benn commune du Sénégal pour nga bokk ci imagine-toi un jeune ou bien en tout cas un leader qui est dans sa localité nit ña bëgg ko askan wi xam ni kii kat acteur de développement la yéene nañ ko pour ñu fal ko ci suñu kaw bopp collectivité territoriale nga ni kooku da ngay génne fukki million ak juróom loolu xam nga yanuwul maanaam ci benn commune amaana sax comme dañoo wax ni dañoo nekk ci communalisation intégrale mais commune bu ndaw boo xamee ni par exemple boo jëlee suñu commune yi nga xam ne commune yi féete ci àll bi commune bu ndaw bu dee ku fa nekk dafa war a falu nga ne ko da ngay joxe 15 millions te kooku foofu rek la am maanaam liste indépendante la ci dëkk boobu rek la am loolu jaaduwul donc mën nañu wax ni li ñuy wax la démocratie des censitaires démocratie censitaire la maanaam da ngay am alal bokk ci élection yi soo amul alal doo bokk ci élection yi alors que pour man la démocratie du ay question wu xaalis du ay question wu alal mais nag on a compris les enjeux de l'élection municipale dafa am yeneen enjeux yoo xam ne da cee làqatu pouvoir bi teg ko ci ba tax ñu ne léegi nañ tënk donc ça veut dire que candidature indépendante moom mënatut a am képp ku bëgg a dem élection soit da nga dem seeti un parti politique mu parrainé la wala nga dem wuti ab coalition de parti politique mu parrainé la donc loolu moo fi nekk mais candidature indépendante moom comme ni ko constitution bi waxee ko et puis beneen affaire bi ci gën a doy waar mais nit mën naa gis benn candidat par exemple tey benn candidat mën naa ci nekk ci benn dëkk askan wépp ànd ak moom ñu xam ni kii bu demee élection dina gagné mais ñu gis ni kooku problème caution bi day kii mais benn investisseur mën naa taxaw fële ca wet ga ne ko sëñ bi 15 millions ngi nii demal élection waaye boo paree da nga may daggal 1 hectare wala da nga may daggal 10 hectares suuf c'est-à-dire que am na ci ñoo xamee ni bu leen wóoree ni dinañ gagné jaral na leen ñu dem proposer ay nit yoo xamee ni bu ñu gagné soit mën nañoo dagg suuf su bari jox leen wala marché yi nga xamee ni wala li nga xamee ni noonu la commune bi war a joxe ci ay travaux yépp ñu jox ko benn nit kooku lu tax ñu ko jox parce que kooku dafa participer woon dafa joxe woon 15 millions donc je pense que tey mënoon nañoo travailler sur un arrêté boo xam ne dañ naan commune yi nga xamee ni seen dayoo fii la toll ku fa bëgg a dem élection ay la yowén caution sax mënut a ñàkk parce que dama jàpp ni képp koo xam ne da nga bëgg a dem élection war ngaa wane ni kat man lii may dem kat war naa cee def benn effort mais montant bi dañu jàpp ni c'est trop exorbitant et c'est pour éliminer certains c'est vrai qu'il y a des critères pour dire que ni boo amee benn conseiller bu dee maanaam liste bi dafa bokk ci commune yu bari dañ la delloo sa caution mais bu dee ci benn commune rek nga bokk 5 conseillers ngay am c'est vrai que c'est des conditions mais jàpp nañu daal montant bi tegul ci yoon te loolu pour xañ surtout les candidatures indépendantes lañ xim ne élection yii doo ci gis benn parti politique benn rek boo xam ne day dem élection de facto dans ces élections ay coalition de partis ngay gis parce que benn parti 15 millions lay joxe xëy na amaana peut-être am na parti yoo xamee ni mën nañ koo def mais li nga nar a gis ci élection yi nii ay coalition de partis politiques rek nga nar a gis mais c'est très rare nga gis benn parti politique wala ay entité indépendante yoo xamee ni dañuy dem élection donc loolu daal jàpp nañ ni vraiment démocratie daal du ko am xaalis wala ñu am xaalis ñoo ci war a bokk mais démocratie dañoo war a bàyyi ñëpp ñu exprimer mu léegi majorité bi déterminer ñan ñoo leen bëgg a diriger.